salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki talibé yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom gën koo yàggal te gën koo wéral yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun dong yëpp ñu maasi am ngërëmam. ñu ngi nuyu suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup moom mi nga xam ne moo ñu jàppandalal jotaay bu tedd bi waaye di nuyu équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Khadim Diouf. ñi ngi fii nag tey ci Thiawéne moo am particularité ndax dafay bis bu tedd di Seydul Ayaami di ajjuma waaye nag ajjuma ju am particularité la ndax dafa tolloog ubbite juma waaye tolloog itam bis boo xam ne nii sëriñ bi moo fi bàyyi ko woon ci jëmmam ju sell jooju dikk fekk si fi fóore ju mag jooju ñu wax sëñ Mor Saw di waajur wala maam bokk ci sëñ Lamine Saw bindkatu xasida mi ñëpp xam waaw di maami Thiawéne gépp mën nañ ko wax ñu feggoog ay sëtam nag sëñ Mor Talla Saw sëñ Abdou Lahad Saw ci jàppandaluk sëñ Fallou Saw mi nga xam ne suñu wëllëreel di suñu xarit bu ñu limee daal day yàgg ndax dëkk bi ñëpp suñuy sëriñ lañ suñuy wëllëre lañ bis bi nag ñi ngi fàttali ne mi ngi tolloog 20 fan ak benn ci Zul Hijja atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ati gàddaay gi kon dañuy bàyyi kilifa yi ñu nuyoo rek bu ko defee ñu soog a sóobu ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi sëñ Mor Talla ñi ngi lay nuyu di la siyaare ci micro Khidma 28. bismillahi shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wassid baraay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh bokki télé ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu seen kilifa di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di sant di bég di wax ne tey jii suñu xol sedd na guy ndax ñëw ngeen tey fekk suñu fii ci Thiawéne suñu bisub sëriñ Thiawéne bis bu tedd ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di ñaanal sëriñ Mountakha suñ borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko yokk ay xéewalam ba lim bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ko waaw. alhamdulilah kon dañuy bàyyi sëñ Abdou Lahad moom it ci ay kaddu yu tënku mu nuyoo moom it bu ko defee ñu soog a sóobu ci illay jotaay bi sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu di la siyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki Sénégal bokki Touba. ak mboolem fu jullit mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu ci nuyoo boo xam ne nañu ko lislaam digale ginnaaw loolu ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant yàlla suñu borom di dalal suñu mbokk yi waa Khidma 28 TV ñu ngi leen di nuyu baax ci turu jëwriñ ji sëriñ docteur Mboup ci ndaw yi mu fi yebal gannaaw nuyoo bi nag ñu wax ne rek maanaam li waral bis bi xam naa danañ ci ñëw waaye ñi ngi siyaar bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy tooge jotaayu Cheikhul Khadim bi di ñaan suñu borom yokku kàttanam guddalu fanam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam tey déglu waawam di siyaar tamit xalifa Thiawéne sëriñ Mbacké Saw ak sëriñ Cheikh Saw ak sëñ Mourou Mamoun ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax seen kaddu lañ fas yéene jàllale kaddu yi nga xam ne moom lañ war a yëkkati ci kanam mbooloo mi bisimilah. alhamdulilah Cheikh Abdou Lahad daa mel ne nuyoo bi am na solo yaa ak sëñ Mor Talla kon dañuy sóobu rek ci li nga xam ne mooy illay jotaay bi te mooy taarixal bis bi barab bu tedd bii muy déem gi nga xam ne moom lañu fi fekk muy déem gu am cosaan waaye barab yu tedd yi itam nga xam ne ci la kilifa yu tedd yooyu tëdd ñu mën cee lim ku mel ne sëñ Mor Saw loolu lan ngeen ñu ci mën a indil ci bu ngeen ñu doon taarixal jëmmi bis bi ak dikku ku baax yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. jërëjëf sëñ Ibrahima fii dëkk bi muy Thiawéne bokk ci dëkk yu mag yi yàgg lool nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ne moo fi jiitu Mbàkke ndax ñetteelu chef de village sam ñu koy wax Demba Bintu Saw moom la fi maam Maaram Mbàkke fekkoon mu yàgg lool. léegi nag fii nag mu naka jekk mooy dëkk bi fii nga gis ni jàkka la sëñ bi nag moom fu mu masaan a dem ci jàkka ji lay ne du ne fenn yàlla dogal ne fii nag moom bi mu fii ñëw nag moom booba jamono bi nga xamante ni booba mi ngi yan bi commencé naa ñëw ci moom tem diis lool ba mënut a nekk ak bokk yi ba nga xamante ni bi maanaam ñenn ñi sax ñu ngi koy teg feneen di ko jàppe neneen
yàlla dogal na nag maanaam daara yi la daan topp fii nag boo fi ñëwaa waxtu jàng du doo mën a dégg bu ñëwaa nag day toog dend ak ñoom booba nag ndaw la duurgut mag booba wooteegut buñ ko joxee lekk nag danaan damaa woor buñ ko joxee ndox it danaan damaa woor waaye nag booba ñoom it xamoon nañ ne doomi sëñ Mbàkke Mor Anta la ndax sëñ Mor Saaw ab jarbaatam la sëñ Mor Saaw seenub jarbaat la waaye nag jàpp nañ ne la ko ñële jàppe woon rek ñoom it noonu lañ jàpp rek defe ne maanaam daa am lu ne ci yaram bi waaw mu am fi nag ñaari fan yoo xam ne nii dafiy yendu ba takkusaan mu ñibbi am na sax ñu ne ñëw na fi ñetti fan waaye ñaari fan yi moom lañ bind waaw bi nga xamante ni bii nag nekk na fi nag déem gi boobay dafee ne woon mu daan ne ci jàkk ji rek bi mu ñibbi bi mu nee ba mu yàgg jëmi jamono déem gi dafa dee woon bi mu demee ba mu yàgg nag moom moo saxaatal boppam déem gi bu njëkk dafa dee woon moo saxaatal boppam yàlla dogal na nag moom amuti dëkk moom bu la neexee mën ngaa dem rocc waaw loolu nag yomb si déem yi ndax gii mu dendal nii dëgg yaa ngi si ñàbb moom amul dëkk waaw jamono bi mu fii ñëw ne booba sëñ Caayeen sëñ Mor Saaw moom la fekkoon muy xalifa bi waaw ndax fekk na booba maanaam moo ci mag waaw loolu yàlla dogal na moom la ko yàlla taw feexale woon waaw moom la ko taw feexale woon maanaam waaye nag bi mu fii ñëwit wax dëgg yàlla maanaam xeebu leen ci dara ndax li mu bëgg li ko taxoon a jóg moom nga xam ne dafa waxoon ne lawla alquran wala hadis mu saaliwu naas ma bit fi dine leer waan muy alquran hadis ak maslaam nit ñi nga xam ne moo ko indi ci jamono moo ko fi baax moom bi mu ñëwee Caayeen moom da leen cee naw lool waaw da leen cee naw lool ndax moom xeebu leen ci dara moo taxoon mu sawar fi ñoom lool waaw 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 sëñ Mor Talla xam naa waxtaan wi dañ koy awante boo waxee jox sëñ Abdou Lahad ndax dañuy bëgg diggante bi muy yëkkati kàddu moom it bu sa xel rotee ci leneen boo laajaatee waxukaay gi mën koo tàbbal sëñ Abdou Lahad moom fi ñu duggee ak moom rek mooy jëmmi sëñ Mor Saaw boo ñu ko doon indil taarixal ñu ko càllalaam ay waajuram ñi bàyyi ko ci moom ñu mën cee tudd ñu mel ne sëñ Lamine moom waajuram tudd ci sëñ Amsatu Saaw mu baax mi càllale googu daal ñi nga xam ne boo tuddee sëñ Mor faaw nga tuddaale leen waaw loolu lañ ci mën a indil ngir gone yi dégg mën a xam. waa jërëjëf kilifa gi waa sëñ Mor Saaw day càllalaam mën naa ne daanaka ñi nga xam ne xam nañ leen ci réew mi ci taalub lislaam koo ci tudd rek bokk na ak moom dara ndax buñ ne la sëtu maxaram la rek kon da ngay daal di mën a nangu loolu ndax sëriñ Mor sëtu Ibrahima Awa Ñang la ndax Sekk Ka moo ko jur Asta Mbàkke ko jur Asta Mbàkke Ibrahima Awa Ñang mam maaram Sekk Ka moom lañ jox doomi Tafsir Demba Roxe la ca Ndiliki moom lañ jox sëñ Baara Saaw mu am ci sëriñ Mor léegi nag sëriñ Mor moo jur sëriñ Omar Saaw moo jur sëñ Lamine Saaw mi ñu xam ci bind xasida sëñ Omar Saaw wax nañu ne bindal na sëriñ bi ñeent fukki kaamil nekkoon na itam njaareem ci daaray kaamil bokkoon na ci ñaar fukk ak juróom-ñett yi daan wàcceel sëriñ bi kaamil bi xam nga ay génération la waaye am na ci génération boo xam ne sëñ Omar ci la bokk ak magam sëñ Souleymane moo jur Xamsata sëñ Amsata Saaw mi ngeen gën a miin baayam mooy sëñ Souleymane ñoom ñaar bokk nañ ci mag ñi nga xam ne yoroon nañ jukki bi mag ñi daan liggéey ci njaareem nga xam ne ñaar fukk ak juróom-ñett lay doon yoo xam ne sëriñ bi fu mu mën a nekk day ànd ak ñoom bokkoon nañ ci kuréel boobu. sëñ Mor Saaw it moo leen jébbaloon sëriñ bi sëriñ Mor nag ci diir bu yàgg la ànd ak sëriñ bi waaye mi ngi jaayantee njaareem ci mujjam ci booba xaw naa magal mu ànd ak sëriñ Malick Bassine moom moo ko gunge woon njaareem mu dem jox boppam sëriñ bi keroog bi mu joxee boppam sëriñ bi dafa woo kilifa ya fa newoon daal di jël basang bu ñuy wax rombu jaan yaakaar naa ñi xaw a nekk ay mag tuuti danañ xam rombu jaan xeetu basang la woon ci basang yi dañ ko daan ràbboo moom la jël lal ko jëlaat beneen tappi lal ko ci kaw daan ne ko toogal ci kaw fekk sëñ Mor ci suuf la toogoon mu ne ko may ma barke mu ne ko ndigal la daa sàkk woon barkeelu ci suuf si moom mu ne ko ndigal la mu jégee toog ci kaw mu woo fere ya fa ne woon ne leen ku bëgg a xool jëmm juy way taxe te faatoogut na xool sëñ Mor mii ci seede boobu la def ci moom ginnaaw gi la ko ñaanal yewi ko mu ñibbisi bi mu ñibbisee yàggaatu fi daal di noppalu
bi mu noppaloo mu yónnee ci sëriñ Mbacke Bousso ne leen sëñ Mor mooma sëñ Mbacke na dem taxawul ma ko la ca war mu def ko sëñ Mbacke moo jóge Gede ñëw Caaween taxawu sëñ Mor Saaw ba jébbal ko boromam. wax nañ ne waxtu tisbaar la fi yegsi ndax xam nga Gede ak Caaween taxul mu jege waxtu tisbaar la fi sëñ Mbacke Bousso yegsi bi mu yegsee moo ko taxawu ba rob ko fii ci suñu ginnaaw loolu mën nañ ko indi ci diggante sëriñ Mor ak sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la meññi ak ñi nga xam ne ñoo ko meññi. sëñ Abdoulaye duñ la bàyyi balaa ñu ñëw ci sëñ Mor Talla benn laaj ndax sëñ Mor dafa mel ne sëñ Lamine Saaw mu baax mi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mboolem askanu Caaween yëpp ak ñun donga yi waaye daa mel ne nee na ma rukkundey néegam am na ci loo xam sax du waxi média waaye newoon na sëñ Mor mi defe naa moo laxasoon ànd ak moom Alaaji Malick mu baax mi dem jàngi xam-xam ba ginnaaw bi muy jaayanteeg sëriñ bi. waaw loolu tamit ci nettali ñu mag ñi nettali ñu for ko ci waxtaani mag ñi loolu itam bokk na ci li nga xam ne xisa yu bari indi na ko ne daje na ak Sidi Hadji Malick ci barabu xamlu yoo xam ne daje nañu fa. am na sax ñu wax ne maam ngañ ka di waajur ci sëñ Moussa Ka fa la ci daaraam lañ daje. loolu nag awma ci certitude 100% waaye daal ñoom ñaar moom daje nañ ci barabu xamlu. budul ak sëñ Mor waaw. ndax xam nga ñoo bokk génération sëñ Mor sax leen mag tuuti waaye ñoo bokk génération leneen li ci toppit ñu mën koo leeral mooy sëñ Mor ab taawam mi ngi jébbaloo ci yéen Jolof te ci ndigalam la demewoon ci sëriñ bi kon sëriñ moom àndam ak sëriñ bi yàgg na ndax ngan gi mu ko gane si ba waral bis bi tey ginnaaw loolu am na taaw bu ñuy wax sëñ Ahmadou Muxtaar Saaw sëñ Ahmadou Muxtaar moom la njëkk a gis ci takkandeer moom fii la jógee dem ci yéen ginnaaw bu mu jàngee ba noppi ba xam doomi soxna di xam dem jébbal boppam sëriñ bi boobu moom sunu maam la àndaloon ñun ñii di wax ak yow sunu maam Ismaahila Saaw xam nga Caaween day ñaari dëkk waaye benn dëkk la ci maanaa Caaween gu mag gii nga xam ne moo ne ci suñu ndeyjoor nga xam ne ku jógee Ndakaaru ba tolloo escadron bi ba romb ko 200 mètres da ngay jàdd ci ndeyjoor foofu mooy Caaween gu mag mooy Caaween cosaan gi foofu la sëñ Mor Saaw nekkoon. sama maam bii mën naa la moo àndoon ak taawam nag nga xam ne ñoo maase woon sëñ Ismaahila moom la àndaloon dem jébbalu ci sëriñ bi ci yéen Jolof bi mu jébbaloo mu boole ko sëriñ Mor Jaara sëñ Mor Jaara yebal leen Misra fa lañ tarbiya ba mu wàcce leen ci la ñëw nag daal di am ndigalul ay kilifaam ñëw sanc Caaween di ko mooy geneen Caaween gi nga xam ne moom ci année 1922 boor yooyu lañ ko sanc waaw loolu. Tubaarkalla sëñ Mor Talla man du ma fi nekk sax di laaj damay bàyyi rek li nga xam ne fii la sëñ Abdoulaye daanale loo ci mën a sofat loo xam ne nii maanaam kuy dégg suñ kàddu dana xam ne màggal gi moom li cosaan li ak li ko wundu moom lii la waaye du ñu bëgg mukk ay waxi daanukat di fi jaar moom waaye fi sëñ Abdoulaye wàccee rek yow loo ci mën a sofat loo xam ne rek dana mën a bégal taalibe yi waaw incha allah. ci waxi daanu ndax du jaadu ndax fii it xamuñ loolu fii ñoom seeni wax dañuy wax la ca nekk ndax sëñ Caaween mi nga gis dafa am histoire boo xamante ne bii nit ñi danañ ko dégg fokk ñu wax ko tey ñu ci bëri mën koo dégg sant nañ ci yàlla nag bañ jàkkaarloo télé bi ndax bëri na ñoo xam ne ñi ngi naan sëñ Caaween du murit ak da doon kontor maam Cheikh Ibrahima Fall te amut ndax moom waa Mbàkke dañoo doon ay nijaayam dafa amoon benn jamono nag mu dem Mbàkke nekk Mbàkke yor fa daaraam waa Mbàkke nag ñoom ñoo ko defoon ilimaan biñ koy def ilimaan yi booba ku tedd ki ak sëñ Mor Jaara ñoom booba moomaguñ Mbàkke ci ginnaawam rek lañ daan topp ndax waa Mbàkke ay nijaayam lañ booba xam nga mag ñi dañ daan def diine ji maanaam booba jafe gum jafe moo taxoon léeg-léeg ñuy daje fi béréb ngir doole moo ko jëlee woon fii dem yóbbu ko Mbàkke ñeneen ñi kenn ku ci ne dem seeti foo jëm ndax Caaween gi nga gis ni wax naa la moo fi jiitu Mbàkke waaye gent na ñaari yoon boobu nag bi mu nee Mbàkke ne nekk fa nag maanaam waa Mbàkke def ko ilimaan ci jamono boobu nag maanaam dajanteeg sëriñ bi nag woote bi ñëw ci Mbàkke Kajoor ba mu woote ba maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalu ba def la mu def Mbàkke Kajoor ba ñëpp xam ko ci histoire ba mu ñëwee nun la ko jaarewaat Mbàkke bëggumaa gis kuy nuyooti sëñ bi mbaxana bëggumaa gis kuy toog ak moom bëggumaa gis kuy bokk moom lekk waaye bëggumaa gis ku koy jiite nag mooy imaam Mor Saaw ndax boobu moom moo yor kàddu ilimaan gi te léegi boobu ñoom moo leen mag bu baax li nga xam ne dégg nañ ko ci sëñ Balla Jatara nag muy bàyyi sëñ Moustapha Jatara daare Kamil moom maamam fa la ko fekkoon sëñ Balla Jatara moom dafa wax ne maanaam sëñ bi magi Mbàkke ñoo defoon sëñ Mor Saaw ilimaan waaye sëñ bi dafa ko woon ilimaan ndax boobu sëñ bi moo bëggut Mbàkke da daan bokk ci sàpp si moog sëñ Mor Jaara rek keroog bis bi nga xamante ni bii nag maam si rendal na ko nag
dafa am lu ko métti lool bett na it ku tedd ki bi mu waxtaanaatee moom mu defal ko ba mu yeggale julleem ba noppi dafa wax waa Mbàkke ne leen kii moo nekk aljana te déewul ku ba gis ku nekk aljana te déewul na xool Mor Saaw waaye xam na ne moom xajut Mbàkke ndax kii mu àndat muntate ne ak moom mu daal di keroog la wuti àllub Daaru Salaam nag boo gisee sëriñ bi naan ijal salaamatan te doomu yaa salaam lii wala iyali fii Daaru Salaam lu fu waay mën a ne da ngay am jàmm ju la ñaan ndax bëggut a nekk ay kilifaam te maam Cheikh it mayetut kenn dara ñun ay sëtam lañ duñ ci bañ a wax dara ñun dañu leen di wax la ca leer lépp ndax sëñ Caayeen bi mu ko daan wax ndongali ñëwal ci daara ji jàng yow li ñuy wax xamuñ ko lan mooy muritu yow doo julli doo def lii booba moom xamu ko am na ci droit ndax ñoom lislaam ci lañ ne ndax wax dëgg yàlla yoonu Baay Faal dafa dab sëriñ bi waaye dikkut ci lislaam kon nag koo xam yow dañ la kàddug lislaam lañ la jox yow faaw yow da nga wax loolu am na ci droit voilà loolu la demee su ko dee nag ñi ciy wax nag xamuñ li ñuy wax xamuñ ci tus dañuy wax lu leen neex naa fóoru juré ji naam naa waaye xamuñ ne sëñ Moussa Ka mi nga xam moo bind loolu bàyyi sëñ Moussa Ka mooy sangob sëñ Mor Saaw waa Caayeen yëpp waa Ndiliki ñooy seen nijaay ñoom dañuy kalante sëñ Moussa Ka ci boppam moom dafa bind fu mu bind ne sëñ Mor Saaw moo ma njëkk a may fas ma yor fas ba mu yàgg ma jaay ko jënd cib kaamil ñaar téeméer la jaayee fas Mbàkke jënd cib kaamil dem jébbuloo ji sëñ Touba kon xam nga liggéey sëñ Mor Saaw neenut moom it bi mu fi nekk kilifa la woon koo xaye ni maam da daan toppatoo ndaw yi ku mel ne sëñ Moussa Ka ku mel ni ñi nga xam ay ndaw lañ yoo xam ne toll nañ ci samp kër samp daara mu leen di jox ay fas wala ay xar yoo xam ne dañuy mën a juruñ ci jëriñoo noonu la daan doxe bi nga xamee ne dem ba nga xamante ne bii sëñ bi ñibbisi na jóge na Mauritanie ñëw ci yéen Jolof ni ko sëñ Abdoulaye waxee ab doomam sëñ Ahmadou Mokhtar Saaw mi ngi tëdd nii ak jarbaatam suñ maam sëñ Ismaïla Saaw ñoom la boole ñoom ñoo njëkk a jébbalu ci Caaween moom li muy doon kilifa ñu ñoo ko njëkk a jébbalu ba mu demee ñoom bi ñu yeggee borom saam sëñ bi da leen a yor ab diir daan ne leen dama leen di booleeg borom saam ndax maa ko waroon di neel foofu te mënuma ko lu ngeen ko defal nag man ngeen ko defal bant rek ku ngeen ko randalee man ngeen ko randalal ku ko liggéey li da nga am ñeenti pay yonent bi suñ borom subhanahu wa taala dana la fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la fay man mii di Ahmadou Mbacke naa la fay te sëñ moo ko am fay la dana fay waaw léegi bi mu ñëwee moom mu daal di jël suñ maam ñun yóbbu ko Missiré yóbbu taw sëñ Mor Saaw Saam gars yi xamuñu loolu ñu ne ak sëñ Mor Jaara ba sëñ Mor Jaara làqu 1921 sëriñ bi digalaat leen maanaam ñu dem ci sëñ Bakki Busu moo waral boo ñëwee Caaween tey yaari kër yi rek nga fi fekk soo bëggee xam ci seen télé bi dara da ngay dem Gédé wala Mbàkke Xewar waaw feneen foo dem doo leen fa gis ndax ñoom jëmuñ fenn dañuy liggéey toog jaamu yàlla jàng alxuraan liggéey jàng seen xasida waaw duñ wax kenn dara duñ def kenn dara duñ wanewu fenn munoo dem fenn it ba daja fa ak ñoom bëriwul de xam naa sëñ Lamine Saaw mi nga xam ne nii moom lañ fi am ñun ñu ngi koy sagoo di ko darajawoo muy borom xam-xam nga xam ne baayam mooy sëñ Omar nag yaayam moog yaayu soxna moom ku tedd ki ñoo bokk benn baay maam Xadi Silla Libaas mooy ndey sëñ Omar ma nga jógee ca Mbakol ñëw fii alxuraan doo nga taxoon mu ñëw fii waaye bokkut ak sëñ ma ñaaw dara kër ma ñaaw maam Xadi Silla Libaas maam Fat Silla Libaas jógee ca Mbakol dem ci ku tedd ki dégg nga noonu la sëñ Omar Saaw noonu sëñ Abdoulaye waxee sëñ Omar bindal na sëñ Tuubaa lu bëri ndax mbind mi dafa mënoon a bind dañoo wax ne sëñ bu mag bi dafa mas a wax maam Ceerno Ibra Faati ne ko Ibrahima mu ne ko Mbacke mu ne ko yow dafa am nga taalibe xur yi mu ne ko waaw moom moo ko gën a xam ndax moo leen ko jox ndax ku ci nekk ci moo naa la diw àndal ak ñii mu ne ko bu leen di sonal ndax ñoom dañoo amoon ay maam yu yor jamono waaye nag Ibrahima mu ne ko Mbacke nag mu wutal ci ñoom ñu mën a bind bi mu ne ko nag mu wutal ci ñoom ñu mën a bind nag ci la ko tànnal ko mel ni sëñ Omar Ka ak sëñ Omar Saaw nga xam ne sëñ Omar Ka moomu moo meññ soxna Roqee Ka mi meññ sëñ Lamine Saaw ak sëñ Omar Saaw ñu bokkoon ñu mën a bind fekkoon ne tey xamoon naa danaa daje ak yow fii kon danaa la woon bindam sëñ Omar Saaw man maa ngi bindam daxaam moo xam ne bi sama baay di jàng ci moom ba léegi ma ngi ko yore woon man maa ko yore waaw bind moo xam ne maanaam xeeti naa fi li yëpp mi ngi koy defoon. kon mën nañu wax ne sëñ Omar Ka moom itam nga xam ne moo meññ soxna Roqee moom moo bokk ak sëñ Moussa Ka kànk ñoom ñoo bokk kànk. ñoo bokk kànk waaw ñoo bokk kànk sëñ Mor Saaw it ni ko sëñ Abdoulaye ko waxee maam Astu Mbàkke mii maam Astu Mbàkke kànk la yaayam dëkk maam Maaram Mbàkke bi mu sañcee Mbàkke dafa dugg ci kànk wut fi soxna Ibrahima Awa Ñang la fi utal Ibrahima Awa Ñang nag moo jur maa Astu Mbàkke nag dafa sëyiyaat ci ay xeetam ci Demba Roqi foofu la maam Sekk Ka juddoo mu andi ko Caayeen gi boo nga xam ne moom maanaam maam Astu Mbàkke ak maam Anta Ndiaye mii ndey maam Seex Anta Gaan ñoo bokk benn baay nga xam ne sëñ Mor Saaw maanaam moom mooy jarbaatu maam Seex Anta Gaawaan waaye bu ñu delloo ci baayam it sëñ Lamine Saaw moom maanaam sëñ Lamine Saaw
mooy xeetu maam Cheikh Anta Gaawaan. maam Cheikh Anta Gaawaan fii la aw xeetam dëkk ci Thiawéen ñu bëree bëri bu ñuy waxtaan nag duñ ci romb maam Aïssa ak Sadio waaye buñ ñëwoon fii danañ leen wax fi maam Cheikh Anta Gaawaan ndax maam Cheikh Anta Gaawaan xeet mu gën a rëy ci kànk mooy maam Cheikh Anta Gaawaan fii la dëkk ci Thiawéen bàyyi sëñ Mor Saw mooy nijaayam lenq moom ak Jëri Joor Ndeela ma ngay dégg ñu mooy seen nijaay ak bàyyi sëñ Moussa ak sëñ Modou Ngañ Awa mooy seen xeet maam nga xam ne sëñ Mor Saw bi mu demee nag ba nga xamante ni dara desutul nag mu nangoo jébbalu nag waaw ndax ba mu demee ba dara desul mu nangoo jébbalu nag rakkam ji nga xam ne doomi ndayam la muy sëñ Malick Bassine nga xam ne seen yaari maam yee bokk baay xam nga moom ak El Hadj Malick sëñ Abdou Khadir ñoom ñëpp seen maam yi ñoo bokk baay Ibrahima Aw Ñang mooy seen baay léegi nag dafa wax sëñ Malick Bassine ne ko yow yaay doon sama seere fekk lu jiitu loolu sëñ Malick Bassine moom fii la doon jàng ci moom fii la jàng xam-xam ba raw ñu bëri bi nga xamee ne am na ndigalal dem gànnaar ci sëñ bi am na ñu ci wax ñaari wax ndax dañ na baayam moo leen xebal ñu dem am ñu ne déedéet sëñ bee leen woo waaye lu ci ne wér na léegi nag bisu tam tabaski ci ëllëg sa la fi mag ji ñëw sëñ Mor Xati jóge Saalum ne ko suñu wajur nee na ñu dem ci sëñ bu ci tedd gànnaar léegi boobu fekk na maam sëñ Mor Saw mayoon ko doomam maam Xadi Saw moomu nga gis ni maam Awa Busa Mbàkke moom Ahmadou Farimata moom maaram mooy yaayam léegi bi mu ko mayee nag mi ngi tollub diggante mu ne ko sëriñ bi nee na ñu dem Mauritanie ñu daal di fii bàyyi ko fii ci Thiawéen dem Mauritanie bi nga xamante ni mi ngi waaj dafa jël li mu amoon ci xaalis doon ko waajalee soxna si ngir bu yeewi ko da koo def ci ngiseek ne ko lii bis boo yeewi ko na nga ko jëfandikoo yàq sa ndoom mi ngi nii ma lay suulal ci gàmbu fas wi ñun nag ñoo ngi dem ndax boobu mag ñi ñoom defe na ni ku dem doo ñëwaat mu ne ko bés bi demee ba yegg nag ba mu yàgg lool ba mu am gàppab yàgg lool te ñëwuma ne ko sëñ Thiawéen dindi yàlla dogal bi mu doxee tuuti 1903 bi mu demee ay aw weer yu néew soxna si yeewee ko sëñ Mor Saw tudd ko Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy sëñ Modou Xari Si ma ngay dégg waaw fii la juddoo moom la njëkk am ci ab sët ak sëñ Modou Mbacke moom sëñ Mor Jabu ma ca Daaru Muxti ñuy ñaar la njëkk am ci ay sët moom it soxna Ami Saw mooy ndayam bi nga xamante ne nag moom bëgg naa dem jébbalu ji nag ndax boo déggee ñu naan foo rëju rëy ji sant Saw te kenn du ko jam dafa wax ne Malick yow yaay sama rak yaay sama goro maa la jàngalil ba nga raw ñu bëri lii ma bëgg a defee nag gannaaw damaa amoon maanaam histoire su ma demee rek dikkaat toog danañ ne njébbal gi wérut kon ñëwañ dem nga seere ma waaye ku tedd ki mooy ki nga xam ne nii moom suñ borom da koo defal loo xamante ni bii bis boo jëmsee ci moom liñ naan xalimul xabir turu yàlla wi xalimul xabir moom dafa mel ni sëñ bi suñ borom da ko cee tibbal ba mu doyal boo jëmsee ci moom bala nga agsi mu xam li nga bëgg ndax nit daana fa dem bëggi taalibe nga yegg mu jox la ko nga dëpp nit daana fa dem di ko diingati nga yegg mu jubbanti la nga door a jébbalu waaye ñëpp bokkuñu woon nuñ fa doon demee waaw yéen xam ngeen li may wax am na fi ñoo xam ne xam-xam lañ ko daan wani ngay yegg mënatuñoo wax door a jébbalu salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر